Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal ko fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. ay sama xarit baay nga damu damoot waaye yow mag sa mère ga duma sa xarit de yow lan la ba nga jël sa kanam gi changé ko di ko yóbbu gauche ak droite yow daal mën nga ne yow doo changé tey kaa suba kaa ginnaaw suba kaa yow kañ ngay bàyyi kaa kañ màgget sama xarit nga nag xaritoo maag yow de du ma jóg sa kër waroo ñëw ci mbedd mi di ma dajjee ñu may partagé comme kotu wi fi
yow kay koo gis mu toog ci yow mi lay connecté woo wifi bi koñ bi yëpp yaa ko yor. waa léegi yow lan laa la def ba tax nga ñëw di ma def nii. waaw kay yaa ngi doog a ñëw. xanaa dem ñëw sama kër. waaw fekk fa Baye Ngooñ. waaw wër dëkk bi yëpp nag. waaw xamal na leen maa fat Baye Ngooñ yow loolu foo ko teg. waaw foo teg loolu. waaw foo teg loolu. waaw loolu ngay ñëw wax waaw yow xam nga lan la. dama bëgg nga tëjal ma sa naanukaayu café bi yaa dëggu bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor yow yaa sëyut nobe woo jël Baye Ngooñ ci këru jàmbur yi ngay bañ a gis ñoom ngay bañ a tëg ba jël leen di leen fat sa kër ñuy jël lu ñu am ñëw sotti la ngay noos di ginaar ak dëxi na ko suppu kaa njaay nga waxal kon nag yow dinaa la wëre dëkk bi dinaa yow loolu fii laa yam mën nga jënd glace naa fii laa yam yow dese nga ma yaa ngi dee di yow dese nga di yow nit ñi ma samay robu sa morom yi di sëy sëyoo doo def ni jay na ba jay na ba daan classe di sëy yéen a daan ànd muy sëy sëyam foo ko gis jóg ma bëgg a dee waaye yow da ngaa dellu ginnaaw ci loo ko gis baraan rek ngay def sonn maa ko wax maa ko wax ñemee baraan ba tey duma ko bàyyi wuy ma baalu ma dara yéenee da yéene sa yàq biir bi waxaguma ko di bul fàtte ne sama kër nga daa ñëw ma lay jox ay robu waaye bul fàtte ne maa daan alay prix bii ci la bokk loolu yëpp ci baraan gi la waaye damaa bëgg a déglu kon yow amoo jom sa yàq biir yi waxaguma ko de waaye dama bàyyi yow soskat nga maa ngi yow a àndoon yow soskat nga fàtte ne yàq katu am waaw man damaa fàtte nag koy booy si say vidéo nag xam ne da ngay sos maa ko wax ma ne la Ada nag da ngaa fàtte Ada yor na say vidéo ma ne la wane na say vidéo ñàkk fayda preuve yaa ngi ni génne ko preuve yaa ngi tey bu may live lépp lay teg nang ma xaar yow de maa raw maam Njaay Sabo xaaral sama live yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mi yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fii moo am fee bagage yi am fii moo am fee jox ko numéro bi numéro bi nekk Touba mën nga ko jot ci 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba sëñ bi sëñu Badiane sëñu Badiane sëñu Badiane sëñ baa ngi nii sëñu Badiane sëñu Badiane ah sëñu Badiane waay sëñ bi ziar naa sëñ bi ziar naa Badiane sëñ bi Badiane Badiane alhamdulilah harika Badiane xaaral ma indi xaar Badiane ah waay sëñ bi namu naa la de sëñ bi gañ na fi nag sëñ bi ba baay toogal ni baay sëñ bi da ngeen def sëñ bi da ngeen def alhamdulilah naka njaboot alhamdulilah sëñ bi ñoo ngi lay ziar naka mbokk yi alhamdulilah ana waa Saaru Raas maa ngi ci jàmm ana waa Saaru Mula Cegi maa ngi ci jàmm alhamdulilah alhamdulilah ana waa Xiise Mbaj alhamdulilah harikalla na ngeen defaay harikalla hindalaay harikalla hindalaay ngeen def ak liggéey ñu ngi fi ana bokk gi harikalla maa am jàmm harikalla hindalaay alhamdulilah ah sëñ bi bett nga ma nag ah bett nga moom daal Mor sëñ bi daal li des ci koor gi sama kër la ko laay dëgg la man nag ginnaaw amu ko du yow moo tax man ko àndal kër Mor ba tax na daal waaw dëgg la waaw dëgg la de waaw yow moom waaw sëñ moom waaw sëñ moom bu ñëwee fii ñëw na fi mu war a ñëw dëgg la ndax man xam naa ni bokk naa ci taalibe yi gën a am passé ci sëñ bi ndax lu jëm ci wàllu rew wàllu pokotaan dëgg la
wàllu suufu tànk dëgg la liggéey bu ma sëñ mos a teg ma liggéey naa ko wallaay loolu moom bu ko defee da ko war a def ndogali waaw ndogali dina ñëw waaw dina ñëw waaw wallaay ndeysaan wallaay ba tax na moom tey daal dama ne ko moom bëri na dem benn kër taalib moom kër Mor lañuy njëkk dëgg la loolu ndax li ci koor gi lépp sama kër la ko fas yéene defee wallaay dëgg la ta kamar ku ñëw ci man ñëw ci yow wallaay dëgg la moo tax ma ànd ak mu ñëw wallaay dëgg la waaw wallaay dëgg la wallaay dëgg la sëñ bi na ngeen def alhamdulilah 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 ngeen def liggéey sant bi keroog tàcc gi alhamdulilah waaw kay Dakar fu ngeen toll fi mu daal yaakaar naa ñu ngi ci cubru bi de cëbru bi de koy defee noonu cëbru bi ñaap cëbru bi wallaay cubru bi Dakar foofu lañ toll cubru bi xam ngeen Dakar li pecc mi saa dafa gaaw dafa gaaw maa semaine rek mën ngaa génne benn waaye semaine mu dem ndax boo xoolee say jamono bi nga fiy génne raas kiis ah moo ko fi génne ak mu laaj ci moo ko fi xiis a mbaj moo ko fi ay sëñ bi nga mu laaj bu ñu nee mu laaj ci gën dugal sama kër yàq samay doom xoolee mu laaj ci gën ba nga ko fii génne loolu yàgg na jaar jàll raas jaar jàll xiis mbaj jaar jàll yow saa fi la leen fekk jaar jàll yooyu yëpp jaar jàll ak cafam yooyu yëpp bilaay walaay moo xam temps bi lay dama ca def solo de daa mel ni wallaay dëgg sori na de waaw wallaay moo tey la daanaka jot na moom ndax ndox am na ndax almasala lan ma ne ndax almasala baay Mor almasa maa ko moom di sama kër nga ne di kër Mor waaw bu ma nekk di ko almasa man maa ko moom di baay ndax almasala waaw baax na almasa la waaw ñaaw léegi bokk naa ko ñaari junne la ñaari junne almasa ñaari junne Mor ngay waxal de Mor Mor kon baax na jar na ko bàyyi moom lépp loo koy ko defal doo ko ñàkk bàyyi lépp loo koy lebal rek nanga ko man wallaay dëgg ñaari junne gi ndeysaan moom almasa léegi heure bu jot di laaj nga almasa bi kenn dana dogali waaw wallaay dëgg la Yacine andi ndogali waay sëñ bi day ndogu sëñ bi de maam gan gu ma bett waay sëñ bi sama kii baa ngi nii sama taabu Yacine Yacine bi mu tuddee sóoratu Yacine wallaay keneen nag wallaay dëgg alhamdulilah waaw non jaru ko sëñ bi du naan café sëñ bi du naan café almasa ñaari junni la woon ñaari junne nga nu laaj ñaari junni waaw moom dañuy gisee nag daf ma yoroon almasa moo yoru lu mu la dara almasa ñaari junne nga la jox lan nga nu laaj ñu fay la ko sëñ bi bismillah bismillah sëñ bi yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal bu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayal kay koor la ñuy waaj Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye boo wooree ba ngoon balaa ngay ndogu da ngaa wóoral